njariñ li mat naa jàpp lu am solo la mi ngi ci téere Awnul Ulama ay saalihin ak ci yeneeni téere maanaam képp koo xam ne day def lu neexul yàlla mel ni muy sàcc wala muy naan sàngara wala muy njaaloo wala muy tux ak xeeti jëf yi mel noonu yépp su demee bëgg ko bàyyi maanaam bu ko bëggee bàyyi bëgg yàlla tàggale kook moom day bind laaye yi muy wax wala ñu bindal ko daat koy raxase ndoxum njàppit ndox bu jàppee tiimale njàpp ma fenn ndox moom mu doon jàppe la ñuy jël raxase ko saafara ba mu bind ci palaat bi moom la ñuy bëgg a wax bu ko naanee te yéenee tàggoog loola rek incha allah yàlla mën na koo tàggaleeg loolee mu bëgg a bàyyi la muy bind nag moom daa xaw a bari tuuti rek du lool waaye mi ngi tàmbalee yaa ayyuha alladina amanu duxulu fi salmi kaafa wala tattabiu xutuwaati shaytaan innahu lakum aduwwun mubin teg ci wala xad ahidna ila aadama min qabl fa nasiya bu bindee fa nasiya nag day def diw doomi diw waaw bu dee moom la wala kam koy bindal tam bëgg a bàyyi loola bu bindee fa nasiya rek na bindaale diw doomi diw door a jàll ci alladina amanu wa tatma inna qulubuhum bi dikrillah boo xoolee yax bii nu yor nga topp ko rek boo àggee ci nag fu mu def ñetti yoon bismillahi rahmaani rahim salaatan lim ci jublu mooy bismillahi rahmaani rahim ñetti yoon nga koy bind am na yu mu wax juróom-ñeenti yoon nga koy bind muy yaa allah wala yaa daafi idfa'ni wala yaa xafiisu boo ci àggee yooyu yëpp juróom-ñeenti yoon ngay bind baat bi boo àggee ci ujibu daawata daahi ida daani fal yastajibu lii am na ay xaatim yu ci topp waaye nag ni nga ko gisee nii rek noonu nga koy bindee bi mu ko daanelee ci allahumma salli ala muhammadin wa sallim teg na ci ne mujarrabun saxiix lii nag moom lu wér a wér la wax yuxriju llahu bihi maa fi xalbihi min al axlaaq alladi tudannisu rijal ku ko defee nii rek mboolem lu nekkoon ci xolam ci lu neexul yàlla jëf yum daa jëf ci yooyu yàlla da koy génne ci xolam du ko bëggati